xam naa dañuy def suñu bref rek. waaw incha allah commentaire rek daal di yëkkati jotaay bi. d'accord ndax xam nga nit ñi ci yoon lañ nekk. nekk ci waajtaayu ñibbi. dëgg la. waaye li ngay laaj gars yi laa lay laaj. noo gisee gàmmu gi. laaj bàcc ma Samba gàmmu gi fierté xol bu neex mbégte rasulullah tabal suñu xol yi mbëggeel goo xam ne kenn xamuñu toll si kaw suuf te wax naa ba tey ne rasulullah dafa nekk koo xam ne dañ ko war bëgg dañ ko war a sant gërëm ko ndax ñun moo tax yàlla bind ñu moo tax ndax mu mën a wax ne anna min allahi wal mu'minuuna minni man maa ngi bàyyee ko si yàlla subhanahu wa taala yéen si man ngeen bàyyee ko si man ngeen bokk. jàngaatal aaya bi. anna min allahi wal mu'minuuna minni ne man rasulullah maa ngi bàyyee ko si yàlla subhanahu wa taala si yàlla bokk yàlla moo coppal si leeram jox ma yéen ma bind ma sama leer man kon ñun si rasulullah lañu soqe ko la ñu bàyyee ko ñun bu ñu bàyyee ko fu wura bokk si moom kullukum min aadama wa aadama min turab ñu bàyyee bokkaat si Sidaaji Malick bokkaat mag ñi bokk mam Borom Touba mam Limaamu Laay ak ñeneen ak ñeneen war naa rafet bu ñu daje war nañoo xam ne ñun ñii war nañu gis suñu kanam yi mbégte ak bànneex mbégte googu moo ne si ñun nag li ma waxoon ne soroorun fii waxee dun nu ko xewoon ndax sa téere ba moo si nekk koo xool si kanam da gis ne carrément kii kanam gi rasulullah moo si nekk ndax am na du asaar du caaxaan loo xam ne dafa ko defati ko at mu jot bu ñëwee gën a bëri nit at mu jot bu ñëwee fierté gën a am xam nga xam ne kon lii nekk loo xam ne ay caaxaan kese la ni ma ko dundee daal mooy ni ko ñëpp dundee wala sax nu ko raw boog di ñaan nag tabaarakalla at mu jot muy gën di yokku at mu jot muy gën a neex ndax mag ñi tabaarakalla bañ bàcc kenn du ñoom liggéey nañ bu baax a baax defaral ñu lu bari loo xam ne mënuñ leen a fay ba duñ leen fay yàlla xam ne loolu. benn message ngay envoyé donte bokkul ci gàmmu gi sax waaye. ça fait l'occasion comme que ñu ngi taxaw di wax. te sénégalais yi ñooy consommer lii ñuy wax nii. particulièrement ak àdduna bi yëpp. ban message ngay lancé ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi. te daanaka liñ ciy def am na ñu ciy def lu baax nag. am na ñu ciy yeetewaate am na ñu ciy def lu baax. mais am na ñoo xam ne ni daanaka mën naa ni saaga lañ nekk ci internet bi. ak weer doomu aadama. ban message ngay lancé ndaw ñi en tant que jeune comme ñoom. ñu mën a bàyyi xel ni loolu amul njëriñ. Rasulullah dafa waxoon ne al birru la yubla wal zanbu la yunsa nee na mbaax du ràpp waaye bàkkaar kenn du ko fàtti. bàkkaar kenn du ko fàtti mbaax du ràpp te fii mbaax mu fa war a dox parce que mbedd la nit ku nekk ngi si biir am na koo xam ne xamul dara am na koo xam ne lu mu xam fi la ko jàngee am na koo xam ne fi lay fàttali ko léegi kooku da nga koy bàyyi xel surtout nag ki nga xam ne xamul dara kooku gën a bàyyi xel kooku war a gën a bàyyi xel rawatina nag ñi nga xam ne dañuy saaga Rasulullah waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi saaga sa waajur yàlla rëbb na la. waaw nit muy saaga waajuram mooy da ngay saaga waajuru jàmbur mu saaga sa waajur bis boo saaga waajur jàmbur jàppal ne ala kulli saaga na te bul saaga sa bopp nga saaga te saaga ku ne xam ne baaxul Rasulullah dafa fonk waajur respecté waajur baax a baax moo tax ñun ñëpp di war a bàyyi xel kan mooy alayhi salaatu wasalaam si ay njàngalem yu rëy léegi nag képp kuy sën rek war nga xam ne internet bi bés kër la goo xam ne kër gu ñu war defaree la waaye du kër gu ñu war a yàqee ku nekk sutura sa morom ku nekk jox sa morom cër boo xam ne tabaarakalla comme mi ngi jox sa bopp ndax bokk na si gëm yàlla nga bëggal sa morom julit comme li nga bëggal sa bopp waaye ñu gën a bëri si ñun li ñuy bëggal suñu bopp duñ ko bëggal kenn li ñuy def suñu bopp duñ ko def kenn alors que boo xoolee sax dañuy yéene suñu bopp jàmm ba noppi yéene suñu mbokkum julit sofaan wa yéene suñu bopp avion yéene suñu mbokkum julit certi mbaam loolu ay musiba la beneen bi mooy alaaj bàcce dañuy war a suturaalante ku nekk sutura sa morom Rasulullah ne képp koo xam ne sutura nga doomu aadama fii si kaw suuf yomal xam yàlla suturaal la képp ku uññi njàqare doomu aadama fii si kaw suuf yomal xam yàlla dana jàqaloo ba nga yaakaar na yoolu bind si kaw suuf. jërëjëf alaaji Mamadou message bi jàll na te yaakaar naa yéen ñi nekk ci internet bi aussi war a mën a jariñ nit ñi ci xalaat war a mën a créer œuvre yoo xam ne ni ndaw ñi dinañ ci jàpp mais ngeen nekk di wëññi suturay doomu aadama yi mais ngeen nekk di saaga mais rawatina di saaga bay saaga ay kilifa. dëgg la loolu un président de la république poids bi muy posé nit taxaw sañ koo saaga kooku buñ ko jàppee dañ ko war a yóbbu dalal xel faj ko ndax dafa am feebaru xel. wallahi dëgg la bàcc un premier ministre nit taxaw di ko saaga kooku buñ ko jàppee dañ ko war a yóbbu faji ko ndax dafa am feebaru xel ab xalifa généraux ak bu mu mën di doon nit taxaw di ko saaga kooku buñ ko jàppee dañ ko war a faji ba pare door koo tëj ndax man jàpp naa ni Mamadou am na jëf joo xam ne bu ko nit dee jëf rek wérul dëgg la wala dafa am feebaru xel dëgg la président de la république premier magistrat première constitution nit taxaw sañ koo saaga premier ministre nit taxaw sañ koo saaga ab institution loolu c'est dangereux waxuma la ñooñu tegal foofu ñooñu mais ñun nit yi ordinaire yi rek waruñoo saagante du yoon parce que temps bi ngay def pour composer sa làmmiñ pour wax dafa metti wax dafa metti moo tax yonent bi daan wax naan waxal lu baax baa nga noppi te am nga xel
li ngay toogee di saaga nit wala ngay commentaire ci vidéo nit wala ngay wax ci fee bu am au lieu kon nga wax ci lu normal lu ñëpp mën a dégg nga taxaw di ca attaqué nit di ko saaga waaye tourné ko wax ko lu baax rasulullah da waxoon na ne man kaana yu'minu billahi wal aaxirati falyaqul xayrun aw liyasmut ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm yomal xiyaam waxal lu baax te noppi bu jeexee noppil wax bu saa su war a noppi war a wax safaan wax xam nga nee nañu wax mu ngi mel ni ngay yéeg ci garab boo demee ba fi cari yem na nga taxaw boo bëggee romb cari nag da ngay lan lañ naan yéeg bu rombi xob boo rombee xob ya moom ci suuf rek nga jëm moo tax ñi daanu ci réew mi dañoo bari gis nga boo gisee vaar yi bari vaar loolu moo ko indi ak it di dugg ci xeexub jàmbur yaa xii yaa ngeeg sab xeex ko ñun ñenn da ngay gis ku taxaw di défendre nit ci loo xam ne nii yow mi koy défendre amoo ci benn intérêt amoo ci preuve amoo ci intérêt léegi yow li tax ngay wax mooy damaa bëgg a wax naa wax après ka ngay défendre moom un jour viendra mën na ñëw mu dem jubóo ka mu doon xulool yow nga des ci dee leen xeex seenub xeex dee leen xuloo seenub xuloo dee leen wax seen i wax te génn ci waxi jàmbur yi di sàngante sutura mais ay diw may na ko nangam diw sëy naag nangam diw violé na nangam diw sàcc na diw sàngam yooyu man mooy lan bakkañ amul benn sens amul benn njariñ amul benn njariñ attention de poussel fa la yeneen yëpp teg ma un gentleman dafa warul taxaw sax di def yenn yoo xam ne nii jigéen ñee ko moom c'est normal ay teesante ka dàggasante ab gentleman moomu ko dëgg la alaaj baa ci bu fekkoon ñun ñëpp bàyyi woon nañ xel yàlla bàyyi xel rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax alayhi salaatu wasalaam nee na amul kenn si ñun kuy wax wala ngay jëf lu dul am nga ñaari yoo xam ñu lay bàyyi xel kenn ki mu si seen dajoor kenn ki mu si sa càmmoñ waaye heureusement bàyyiwuñ ko xel ndax mooy waral ku nekk wax lu la neex waaye ku nekk wax lu la sopp ñu xool kenn